waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen di ziar waat ñaan leen jàmm yéen ci Goudiaby TV di ñëw ci ay jàngat rek ci màggal Tuubaa gi nga xam ne génn na ci accident yi nga xam ne am na mu doon lu doy waar bilan bi nga xam ne si sapeur pompier joxe na ko 30 personnes ñoo ñàkk seen bakkan ci tali bi borom moto yi nag moom bi ñu xaymaa 11 personnes ñoom ñoo ci faatu mu doon lu doy waar loo xamante ne si alerte bi. ñi nga xam ne ñooy sapeurs yi ak gendarmerie maanaam ñi nga ci woon pour oto yi nga xamante ne ñooy dugg biir Touba mën a daw ndànk ndax yi ci bari ci accident yi ñu gis njaganjaay yi moom bari na ci loolu kon nag vraiment jàngat bi ñu ngi koy jëmale ci loolu muy 30 ci ay nit yoo xam ne faatu nañ 30 personnes ne faatu nañ ci loo xamante ne si record la. ci année yi passé ndax da wax nañ ne accident yi gën a métti 27 romb ko woon tey nag ak 30 personnes yoo xamante ne ci am na ci ay accident deuxième bi bëgg naa ñëw ci comme màggal gi boo dee dugg fu mel ne Touba soo génnee gare péage bi pour jëm ci corniche bi loolu gis nañ ne nit ñi li ñuy def foofu dafa yàgg kon foofu gouvernement bi war naa mën a defal foofu benn point boo xamante ne si daal dana gën a mën a facile yoon bi beneen ba gis nañ ne màggal Tuubaa gi tamit ren évolué na ba nga xamante ne 6,500,000 yoo xamante ne si yu teg daal yoo xamante ne yokku na 12% ki def xayma boobu nag mooy mu baaraloo mën na ko ëpp sax. beneen ba daal accident yi ci lu ñu war a gën a mën a jug la te nag yu ci bari tayif la. jàpp naa ne lii di njaganjaay ak yu mel noonu moom gouvernement bi war naa mën a taxaw carrément ne buñ dawati ndax yow autoroute ñu defal la 2 voies nga xam ne yow sa voie bi nga nekk yow jàkkaarloo kenn yow ñu nekk sa kanam rek ñoom ngay gis comme nit noonu la war a mën a def ba mën a kii ndax gis nañ miiru péage bi séparé 2 voies yi gis nañ ne am njaganjaay mbëkk na ko ba sax dajji miiru kii bi miiru péage bi. xam nga loolu dafa doy waar te loolu lépp li koy indi mooy bañ a noppalu da ngay gis oto bu la indi balaa mat sax maanaam bu wàccee client yi rek wutali woon na Dakar pour jël ci client yi loolu nag dañuy sonn ndax dañuy nelaw doomu aadama rek nga gouvernement bi moom loolu nañ ci dimbali accident yi moom ren teel na bari gis nañ ne sapeur yi ñu ngi doon ñaan naa ne yàlla bu mel ne année 2018 ndax boobu 27 morts la woon ren mu nekk 30 mu doon lu yéeme loo xamante ne si daal gis nañ ne màggal gi li muy dugal ci économie Sénégal bari na waaye nag accident yi mooy sabotage bi loolu nag gouvernement bi nañ ci gën a mën a taxaw ndax gendarmerie moom lu ñu mën ñu ngi koy def bu dee national lu mat 2000 gendarme wàccee nañ leen foofu pour rek. oto yi di mën a daw ndànk bu dee péage bi dañ ci wàccee kenn xamutu bu check point yi ñuy teg boo ñëwee mën naa def déviation yoo xamante ne si maanaam dana mën a tax say accès des vitesses di mën a wàññeeku pour gouvernement bi li leen war a def bu dee ci ndox yi moom ndoxu Tuubaa bi gis nañu màggal ren moom saafara am na ci malgré tëj yi woon nag yëpp nag gis nañ ne ren moom bu amee tamit bëriwut ba ne ma tamit ndox lu jëm ci wàllu assainissement yi ndox yi taay ci mbedd yi. tamit gouvernement bi liñ ci def bari na lu mat 50 citernes yoo xamante ne 50 oto yoo xamante ne si ay citernes lañ wàcce nañ leen ci terrain bi ñu manque ndox yi gis nañ ne fu Mbàkke ni mu daan mel ci bu daan dugg 2 voies yi gis nañ ne foofu tamit ren 2 voies yi maanaam benn bi occupé wut waaw dañ naan gis benn bi day occupé benn bi rek mooy jàll oto yi dañuy nekk foofu lu mat 3 heures de temps kenn du mën a jàll. di jaajëfal gendarmerie nationale di jaajëfal police nationale et les GMI groupement mobile d'intervention yi nga xam ne si ñoom ñoo ñëwoon ci màggal gi liggéey ci liggéey bu am solo comme la ñuy wax rek màggal moom bu jotatee nañ leen di bàyyi xel ci xéewal yi nga xam ne mi ngi am ci dëkk bi ndax ñi ko annoncé bari na man mii dañ ma ko daan yónnee lu bari màggal yi passé ñu leen di geesoo te xam ne màggal gi lu jag rek ñoom ñoo ko jagal di ñaan yàlla ñu yàgg ko fekk at yi bëree bëri jàng di fi leen asalaamaaleykum